bismillah may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم بوكي جروب قصائد سيدنا عباس نيغي نوي باخ دي زياره ديكو جارالي سي بوروم جروب نك دي سيرن شريف محمد الحبيب ديكو نوي ديكو زياره اك مبولم نجابوت سيدنا عباس ميغا خامني سي ñoom lañu waxal ci groupe bi di ñëw yeen tay ci sunu ñaareelu bind ci wala falu Serigne Abbas bi ndax insha Allah dañoo fassiyene semaine bu ne rek manam fànn bu ne ñu jël ci ñaari bind wala ñett waaw kon dañuy àggale ñaareelu bind ci wala fal bi yaakaar naa Moustapha ñu war nañu commencé ci ñi ngi yemoon ci moo xeeb du jàmmoroom jaamam mbas bakkan moom moo alak ñu alko nos teen ci bakkan kon ñu war a commencé yéen gaa yi diine yéen gaa yi diine déglu leen ma wax leen ci ay walaf la yàlla wax mu bir leen yàlla di wax ci alquran te giñ ko wala asri kuy jullit te gëm na gëm ko ne nit ñi ñépp mboole seen perte nañu lu dul ña gëm te jëf lu baax te jëf yu baax gañe nañ te fekk ñoom dëgg lañuy dénkante ak muñ gu sax ci yàlla ñuy diglante doy naa xalaat ci jaam digganteem ak boroom ca bis ba ñuy daje mo lan mooy ay soloom. waaw dafa comme Serigne Abbas li mu wax fii maanaam mi ngi doon wax ak waa Taaba li fi nekk mooy yéen gaa yi Taaba déglu leen ma wax leen ci ay wolof la yàlla wax mu biir leen yéen gaa yi Taaba loolu maa ngi koy fàttali ko ngonee naa ko waaye maa ngi fàttali ko soppi la maa nañ wax nañ gaa yi diine waaw yéen gaa yi diine te ni mu ko soppee sax dañ ko doon jàng rek yéen gaa yi mu ne nañ wax yéen gaa yi diine waaw kon yéen gaa yi diine déglu leen ma wax leen ci ay wolof la yàlla wax mu bir leen yàlla di wax ci alquran te giñ ko ni wala asri loolee mu wax ci wala asri nag kuy jullit te gëm na gëm loolu xam nga imaamu Shafii wax na ni alquran bu wàcc loolu lu benn saar biir daanaka doy na ne nit ñi ñëpp mboole seen perte nañu lu dul ña gëm te jëf yu baax gañe nañu maanaam lii bayit bi Serigne Abbas maanaam firi na ko firi boo xam ne si daanaka pour firi bayit bii daanaka xajul ci audio bi parce que benn bis nee na dafa ni perte yi kenn mucc ci ñëpp a perte même illa alladina amanu wa amilu salih am nañ ak perte ñoom seen perte daa tax ni rek waaye lam ni innal insana parce que al bi alu jinsi la comme nee na ñëpp perte nañ ñim ci settee seen pertement dafa barewul mais ci biir pertement bi lañ bokk nee na ñun dañoo nekkoon benn aalam bu ñu wax aalamu zar ay zarraat rek lañu ay atome nekkuñu woon dara di fa dund xamante bañ fa jógee ñëw aalamul arwaax mais nag aalamul zar dañuy waxoon da ngeen di tukki yéen a nga jëm fu ñu wax aalamul axira alaxira lañ jëm fa lañ jëm bañ fa jógee ñoom aalamul arwaax ba ñëw jógee aalamul arwaax nag ñu séddalikoo ñëw fu ñu aalamul sulb bañ jógee aalamul sulb ñëw aalamul rahim bañ jógee aalamul rahim nag ñun nag am na fu ngeen benn aalam bu ngeen di dem boo xam ne aalamul dunya lañ koy wax parce que dafa jege alaxira ad daar ak dunya mooy boo xam ne dafa jege alaxira waaye nag alaxira dafa wow koŋ dara nekku fa moo ab marché luuma la boo xam ni la ngeen di dundi fële fii ngeen koy liggéeyee léegi nag biñ ñëwee
kenn ku nekk yàlla jox la ci misaal juróomi téeméeri dërëm kenn ku nekk yàlla jox na la juróomi téeméeri dërëm ne nag demal ci marché bi nga liggéey bala ñu balaa autorail baa ngi nii balaa teddi dem leen ci marché bi gaaw parce que bu ngoonee rek autorail bi teddi dem leen ngeen liggéey. am ñoo xam ne si seen juróomi téeméer yi benn dërëm bu ci nekk dem nañ ca marché ba di jënd ka jaay di jënd ka jaay ba bi ñuy ñëw ci ngoon si kenn ku nekk sa benn dërëm nekk na juróomi téeméeri milliards kii gañe wala gañewul juróomi téeméeri dërëm kenn ku nekk sa benn dërëm ba di feex nga ba mu nekk juróomi téeméeri milliards léegi nag am koo xam ni moom ba mu ñëwee juróomi téeméeram ya benn dërëm bu ci nekk fexe na ba mu nekk juróomi téeméer est-ce que kii gaañ na waaye nag pertement la ci ku jëkk ki kooku la fi xusur kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp moom la juróomi téeméeram nekk benn dërëm bu nekk juróomi téeméer milliard kon nag ku ñaare kii perte na am ñoo xam ne si bañ dikkee seen juróomi téeméeri benn dërëm bu ci nekk teg na beneen dërëm gañe nañ wala gañuwut mais nag est-ce que perte nañ ci waaw perte nañ jële am ñoo xam ne si nag seen juróomi téeméer yañ yóbbu woon ca ngoon sa ba mu ñëwee juróomi téeméer lañ indiwaat perte nañ wala perte ñu ah ñoo ñoom perte nañ parce que ci suba ba ngoon nga indiwaat juróomi téeméer am nga perte am ñoo xam ne si nag juróomi téeméer yi ñu leen joxoon bay ñëw ca ngoon dañu dikk ni réer na est-ce que ñi am na ku leen gën a perte ah kay am nañ ku leen gën a perte am na ñoo xam ne nag bañ ñëwee ndekete xaalis bañ leen jox dañ ko ruyal ba mu ruy ñu sotti ko seen kaw bopp ñu sotti ko est-ce que ñooñu am na ku leen gën a perte nga xam ne kon perte yi wuute kon innal insana la fi xusr kon illa allazina amanu wa amilu salihat ñooñu perte nañ mais nag seen pertement àndul ak loraange kon ñi nga xam ne si dañoo réeral xaalis ba ci boppam lañ leen joxoon réeral nañ ko ñooña perte nañ waaye nag ñoo tane am ñoo xam ne nag réeraluñ ko dañ koo ruyal ba mu ruy ñu sotti ko moo tax mu léegi nag yàlla di wax ci alquran te giñ ko wala asr yi kuy jullit te gëm na gëm ko nee nit ñi ñëpp mboole seen perte nañu lu dul ña gëm te jëf yu baax ñooña gañe nañu te fekk ñoom dëgg la ñuy diglante ak muñ gu sax ci yàlla ñuy diglante maanaam wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr xam nga Sëñ Abbas dafa mën a taxlil benn bis nijaay Duut Jaañ dafa ba muy def concours ENAM nga xam ni daanaka du jàng chance la Sëñ Abbas ñaanal ko mu xëy suba ba ngoon ñëw ni ko Sëñ Abbas ni ko waaw lu seen kii ba def mu ni ko 3 heures lañ war a delluwaat waaye dañ ñoo laaj benn laaj boo xam ne dañ daal bu ngeen di ñëw ni ngeen indi tontu li Sëñ Abbas ni ko lu leen la muy daal dañ ñi ni ki nga xam si amul dara ak ki xamul dara ñoom ñaar ñi am na ku leen yées ndax am na ku leen yées maanaam ndax ki xamul dara ba dara jeex ndax am na koo gën a ñàkk xam ki amul dara ndax am na ko gën a ñàkk am ni yaay Duut Jaañ ñi Sëñ Abbas ñun lii lañ ñu laaj Sëñ Abbas ñu ko man de moo ko fekkoon dinaa gañe waaw mu ne ko sëñ bi kon wax ma ko mu ne ko boo demee nga ni leen
ki amul dara ki koy yées mooy ki amul dara te jéemul am ki xamul dara ki koy yées mooy ki xamul dara te jéemul a xam waaw ca la admis naamam bi de nekkoon kilifa woon ci douane waaw ki amul dara ndax am na ko yées ci ñàkk mooy ki amul dara ki xamul dara ndax am na ku koy yées ci réer mooy kan jéem la xam dara day naa xalaat ci jaam digganteem ak boroom ca bis ba ñuy daje moo lan mooy ay solo xam nga dañuy wax ni alquran aay bi mujj a wàcc ci alquran ban la moo mujj a wàcc ci ahkaam ban saar moo mujj a wàcc ban waaraati moo mujj a wàcc wattaqu yawman turja'una fihi ila allah moom mujj a wàcc ci waaraate ahkaam yi ban moo mujj a wàcc al yawma akmaltu lakum diinakum ban saara mujj a wàcc sëñ Abbas ne daal di jël aaya bi mujj a wàcc ci alquran ci waaraate daan ni doy naa xalaat ci jaam digganteem ak borom te bis ba ñuy daje doy naa xalaat lan mooy ay solo mooy mbir mu rëy kenn ku nekk war ngaa xalaat booy dajeeg sa borom lan mooy sa solo bis booba ñaari dajale nag benn bi ci bàmmeel la benn bi ci dekki bàmmeel ba mooy buñ la robee ba dem ba ñu la doon rob nga dégg seen keppati dàll yi boobee daje boobu sax garawul parce que yàlla da lay boole ay malaaka mais ëllëg yowmal xiyaam wa kulluhum aatihi yowmal qiyaamati fardan parce que xam nga fii bu ñuy attee dañ naan ana Mor Seck ñu mi ngi nii yowmal xiyaam nag kenn ku nekk fa nga nekk yàlla moo la fay fekk yaag moom képp aati yi la wax de waxul aati bii wa kulluhum aati yi kenn ku nekk maa lay fekk fa nga nekk maag yow képp yaa ni kon bis boobu day naa xalaat kenn ku nekk war ngaa xalaat bu boobaa lan mooy sa solo kon doy naa xalaat ci jaam digganteem léegi nag digganteem ak borom wala digganteem ak borom xam nga moom la ñuy wax naqlu ni mu amee ci war si noonu la amee ci doy naa xalaat ci jaam digganteem ak borom da ngaa naqlu xarakatul hamzi li warsin tantaqil li saakiri saxi qabla munfasil léegi nag buñ ne ci àddina nga ni diw de moo fi gën waaw ñeel moo fi gën fii rek ñu xool xam ni àddina bi ñëpp moo fi gën ñëpp àndandoo signé ni moo fi gën te mi ngi dund wëragul xam nga fi gënagul neel daal mooy gënagul rek mais buñ demee ba yowmal xiyaamati ñi peese jëfam yàlla ni ko yow sa jëf rëy na rëyaay koo xam ne si ñii ñëpp naroon dem sawara yóbbaale leen ngeen dem àjjana kooku ngëneelam est-ce que dana jeexati mooy nag ka gën ba faw mooy ka gën ca booba bis kañu fa gën kañu gën foofa mooy ka gën ba faw mooy kañu gën faw kañu fa gën kooka mooy kañu gën faw kon ka gën ba faw mooy ka gën ca booba bis kañu fa gën kooka daal mooy ki ñu gën ba faw rek ndax fii ku ñu fi gën it ab course la mën nga ñëw gën ba mujj iblis kay law kaana bil ilmi min duni tuqaa sharafan la kaana afdal xalq lay iblisu bu dee xam-xam iblisu ko ëppale bu dee jàmm yàlla moo ko mujj ëppale waaye nu mujje fa xuruj minha fa innaka rajim watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atbaahu sheytaan fa kaana min alxaawin Bal'am ibnu Baa'ura moo doon xutbu zamanihi wala yi xutbu zaman loolu ci jamonoom waaw ku ñax Bal'am ibnu Baa'ura
watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina maanaam turu ismullahi al azam la amoon waaye fan salaxa minha insilaax dafa mel ne ku dafa summi dafa feesu insilaax mooy maanaam dafa feesu carrément kon kay ka gën fa yàlla moo di jaam ba gën ragal ka gën fa yàlla moo di jaam ba gën ragal ba gën a wattuy tereem ba gën a topp lépp luy ndigal kooku daal koy mooy ka gën fa yàlla inna akramakum inda allah atqaakum ka gën fa yàlla moo di jaam ba gën ragal ba gën wattuy tereem ba gën topp lépp luy ndigal léegi nag sëñ Abbas li ñuy wax ne comme ka gën fa yàlla mooy kii muy nag kon ka yàlla yónni muy sangum mbindii fi tey ilimaan ja jiitu luy yoneen yi ka yàlla yónni nga xam mu def ko muy sangum mbindii ba pare di ilimaanu yonent yi muhammadun sayyidun rasulu mooy jàmm ba yàlla fonk te mooy xaliil kooku nag moo jëkk a jaamu kooku léegi moo jëkk a jaamu lu ngeen koy leerabe mooy xabar bi parce que ka yàlla yónni ismu mawsul la mooy mubtada bi ka yàlla yónni muy sangu mbindii fi tey ilimaan ja jiitu lu yonen yi muhammadun bii badal la ci allazi muhammadun sayyidun rasulu mooy jaam ba yàlla fonk mooy xaliil bi mooy jaam ba yàlla fonk sax mooy xabar bi waaw moo jëkk a jaamu xabaru saani la kon moo jëkk a jaamu moom Seydina Muhammad moo jëkkee xoola moo jëkke ak wéetal moo jëkke ak wéetal nga daal di jël xam sa bi daal koy soppali mëdd moo jëkkee waaw maanaam moo jëkke it nga ni moo jëkkeet a antum ashaddu xalqan nga ni antumu waaw minan nisaa illa waaw man ak moom maak moom kon moo jëkk a jaamu moo jëkkeet ak wéetal moo jëkke ak wéetal xam nga dafa am xadratul wahdatu zaati yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba dara amagul yàlla bindagul dara lu dul moom képp daf ko dugal ci benn xadra bu ñu xadra wahdatu zaat fa la nekkoon di jaamu yàlla moo tax sëñ Abbas di wax ci taay ba naan bi ma taabada qabla al xalqi munfaridan fii wahdati zaati mu nekk fa abdan za karamaati kon moo jëkk a jaamu moo jëkkeet ak wéetal te mooy sabab ci sunu am mooy sabab ci sunu am yéen sallallahu alayhi wasallam ci moo sabab sunu am ñun ñii kooku daal mooy xéewal waaw kooku mooy xéewal yaakaar naa mën nañoo yem fi bala muy gën a gudd bu ko defee mu ñëwaatee del si ci des kon daal yéen gaa yi diine du yéen gaa yi taabaat yi yéen gaa yi diine déglu leen ma wax leen ci ay wolof la yàlla wax mu bir leen yàlla di wax ci alquran te giñ ko waaye nag ci alquran la ci alquran te giñ ko mooy tax wax way gën a jub yàlla di wax ci alquran bu leen wax ci alquran ndax Abdullah ibnu Kasir quran lay jàng innahu la quranun karim inna hadha alqurana wa naqlu quranin wal quranu dawauna loolu la imaamu Shatibi wax Abdullah ibnu Kasir amul quran déedéet quran lay wax innahu la quranun karim inna hadha alqurana wa quranun mubinun waaw wa quran mubin kon yàlla di wax ci alquran bu leen wax alquran way wi day dëng yàlla di wax ci alquran te giñ ko wal asri kuy jullit te gëm na gëm ko nee nit ñi ñëpp mboole seen perte nañu mboole seen mooy leen ci arab ajmaina waaw lu dul ñu gëm te jëf yu baax gañe nañu te fekk ñoom dëgg la ñuy dénkante ak muñ gu sax ci yàlla ñuy diglante doy naa xalaat ci jaam
digganteem ak boroom wala digganteem ak boroom ca bis ba ñuy dajee mo lan mooy ay solom ki mooy ban aaya wattaqu yawman turjauna fihi ila allah aaya boobu la suñu Abbas way aaya boobu mooy aaya bi mujj wàcc ci waaraate waaw ka gën ba faw mooy ka gën ca booba bis ban bis diggante ba mi dajeeg borom kañu fa gën booba kooku daal mooy kañu gën faw waaw mooy des ci ngëneel ka gën fa yàlla nag xam nga boo ne da lay wax ngëneel mu daal ngëneel nag du jaagee ni ku gën a jaamu yàlla de du jaageen ku gën a mën a dem jàkka de du jaageen ku gën a mën a sarax de ka gën fa yàlla moo di jaam ba gën ragal ba gën a ragal la sax waaye wayu moo tax mu ni ba gën ragal wattuy tereem wala mu wax ko ci làkku waa Ndar làkku doom Ndar ba gën ragal ya wattuy tereem te topp lépp luy ndigal ka yàlla yónni nag muy sangu mbindeef yi tey ilimaan ja jiitu lu yeneen yi bu wax lu yeneen boo ne lu yonent yi wayu day dëng lu yeneen yi kooku nekk muhammadun sayyiduna rasulu mooy jaam ba yàlla fonk loo koy leeraabe mooy xabaru ka yàlla yónni muhammadu sayyiduna rasul nag badal la ci ka yàlla yónni mooy badal gi mooy jaam ba yàlla mooy fonk mooy maanaam xabar bu njëkk bi mooy xalil nekk xabaru saani moo jëkk a jaamu moo jëkke it nga ni moo jëkkeet ak wéetal te mooy sabab ci sunu am mooy xéewal waaw kon ñu yem fii ñaan yàlla may ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may